Ah, kon Sénégal yi ma lay wax ni ma asso son nak ñuy genn ñu ngi def sortie bu ndaw di doxantu ci biir kër gi yaatuna amul piscine nak du terrasse du étage du immeuble li may kër gi bâtiment bi bi may nek mam diara bu sa mam diara lay wax sénégalais yi ah nañ bay compte yi ñuy tej rek compte yi mo nañ fa bay ay waaji dé c'est ina lol daw ni yaram dé waaye lay wax sama fans yi lolé di wax mam diara nañ wax ko gor gor fans yi mo nañ gor gor ndeysan légui yow wa dakar boss bi ñëw fi demb yow nan nga gisé mbir mi ah dakar boss mo la ñoo baax li yow mam diara yow nan nga ma nobé ni yow yi daw la nop nop mom da ko waye lay do may ngir yalla yoni ma tak ñaare ngir yalla ñaare mom dédé doyna sax Yaya ñaare sax waye dama jëm def benen ñaare waye yaya ñaare dédé dédé rang muy ci doyna bi la rang waye bañ na di sénégal yi yow len ma may rek lo wax yow dédé doyna ay waje dé kon doyna ni yow kessé rang muy mom